ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi arrahmani arrahim zidniya ya fatahu kulla yawmin saadatan wa biya bashir qawmi. mbokk yu tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñëw nañu fas yéene ànd ak yéen fii ci seen chaîne bi di Benno 28 ci seen jataay bi di xelalante ci wax ji, xelalante ci tolluwaayu réew mi, waaye xelalante ci li ci penc mi. kenn ku ci nekk am warteefu génn ci sa xalaat te mu tegu ci wàllu defar. sunu jotaay bi di xelalante nag tey ñu fas yéene ko ànd ak yéen jëmale ko ci rendre hommage jàmbaari l'islam murid sadiq ki toogan toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Modou Mbenda Fall yàlla dogal mu wàcc ab liggéey. ñu koy ziar bu baax a baax Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid di ko ñaanal fan wu gudd lool mu ànd ak wér yaram. waaye di ko ziar bu baax itam Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ni tey moom la ñuy xoole jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall tey ñaan yàlla lépp lu magam yu sell ya dooran waajuram yu sell ya door ko mu mottali ko ba mu mat sëkk. di ko ziar mboolem waa Jazbul Murid. bu ñu waxee Jazbul Murid nag mooy kuréel gi nga xam ne nii moo lëkkale mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, njabootuk maam Salihu Fall ak taalibe yi ak soppe yi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar jàmbaar ji nga xam ne nii kenn ku nekk mën nga koo ziar sa bopp ngir taxawaayam ak liggéeyam bu ràññeeku ci yoonu murid ak ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Amdi Modou Mbenda Fall. muy jëmm ju tedd di jëmm ju màgg di jëmm joo xam ne ni ma ngi feesan dell akuk taalibe. ay jëfam réen lool màgg lool waaye ay kàddu matem néew lool. diirub 1930 bi nga xamee ni ci feeñ na jamono moom Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi wàcc ab liggéey ba ci 12 février 2025 yemoo ak juróom-ñeent fukki at ak juróom bu ci nekk rek bis bu ne liggéey na ci liggéey bu wér boo xamee ni ci mën na koo seere ci kanam Serigne Touba. weer wu ci ne liggéey na ci liggéey bu wér boo xamee ni ci mën na koo seere ci kanam Serigne Touba. waaye at mu nekkatem mën naa seere taxawaayam ak pëstéefam. la ko dale ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xamee ni làq na ngërëmam jaar ci Serigne Mbacké Soxna Lo Mouhamed ku ne xaman digganteem ak Serigne Amdi Modou Mbenda mii tey wàcc ab liggéey. ba ci Serigne Abdou Fatah Mbacké Gaïndé Fatma ba ci Serigne Abdourahmane Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xamee ni keroog bi nga xamee ni Serigne Cheikh Jëmb Fall wàcc na ab liggéey 2021 Serigne Amdi Modou Mbenda mii toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci la ko woo mu ñëw mu xamal ko ni ko Cheikh Ibrahima Fall xajul ci ginnaaw kenn ku dul Serigne Touba kon demal ci Serigne Touba jokk ci moom. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi tey dem ci Serigne Touba Serigne Mountakha xalifa général kullu murid jokk ci moom nekk Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. mu nekk borom taxawaay bu rafet fa mu tegan tànkam rek magam yi ko jiitu ci xilaafa gi ak waajuram yi ko jiitu ci xilaafa ak maam Cheikh Ibrahima Fall foo ñu tegan seen tànk fa la Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi wàccu liggéey tey tegan ak tànkam. mu nekkan itam juróom-ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. waaye di ñetteel bi sët bu nekk xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. ginnaaw bu Serigne Modou Moustapha Fall nekkee xalifa Cheikh Ibra li ko tàmbalee ci 1930 ba 1950 ginnaaw bi Serigne Mortala Fall li ko tàmbalee ci 1950 ba ci 1954 ginnaaw bi Serigne Abdoulahi Fall Ndar 1954 ba ci 1975 ginnaaw bi Serigne Chérif Assane Fall 1975 ba ci 1980 ginnaaw bi Serigne Abdou Chakour Fall 1980 ba ci 1984 ginnaaw bi Serigne Modou Aminta Fall di sët bi jëkk wuutu Cheikh Ibra 1984
ba ci 2006 ginnaaw bi Serigne Cheikh Jëmb Fall 2006 ba 2021 Serigne Amdi Modou Mbend Fall mi tey toog nekk juróom-ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall li ko dalee 2021 ba 12 février 2025 bii nga xamee ni si ci la wàcc ab liggéey mu nekkan borom tedd ngay jikko taalibe goo man di indi ci moom boo jàkkaarloo ak moom xeeb sa bopp ngir ak taalibeem pas-pas boo man di indi ci moom boo jàkkaarloo ak moom xeeb sa bopp ngir pas-pasam la waykat ba di Cheikh Ibrahima Diop al-Mas'ari yi wax na Serigne Touba Xaadima Rasul ni ko wal fadlu yaa cheikhu ajzaun mufarraqatun fi lfadilina wa xaqan anta jaamiuhu ni ko ñu baax ñi kenn ku nekk dafa am loo baaxle woon yow nag bi nga dikkee da ngaa dajale yu baax yépp jël ko loolee moo nekkan ci Serigne Amdi Modou Mbend Fall ci taalibeem ci pas-pasam ci yitteem ci dëddu addinaam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci boot gum boot njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci addiye ju mat sëkk jum daan jébbal Serigne Touba waaye wan gannaaw gum waran gannaaw addina dëgmal Sëñ Touba Xaadimu Rasuul dëgmal maam Cheikh Ibrahima Fall waajal bis bi bu baax nag xamal ni bis bi ala kulli xaalin dana ci àgg ba bis bi tey egsi na ci moom waaye biir la ma ni béttu ko ndax bàyyi woon na ko xel bu baax a baax kon jëmm ju mel noonu su fekkee ni wan nañu gannaaw dañuy ñaan yàlla mu xaare ko àjjana te wanale ko ak waajuram yu sell ya te xam le ni moom day lépp lu ko waran ci mbokk gi def na ko ba mat sëkk lépp lu ko waran ci taalibe gi def na ko ba mat sëkk marqué na aw turamatam ci histoire Baye Fall kenn mënatul a dox ak Baye Fall tey te tuddoo Serigne Amdi Modou Mbend Fall te la ko may loolu mooy pas-pas la ko may loolu mooy yitte la ko may loolu moo di ak dogu kon ñoo ngi koy ziara mboolem umma islamiya gépp di ko ziara xalifa général kullu murit tey di ko ziaraatem Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne ci tey moom la ñuy xoole jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall tey ñaan yàlla mu woyofal yéen bi ci moom ba lépp loo xam ne ci bëgg na ko liggéeyal Cheikh Ibra mu liggéey ko ñoo ngi koy siyaare ñëpp di sant ñëpp kon lii lañ leen andi leen tey seen jotaay bii di xelalante si seen chaîne bii di Benno 28 seen mbokk Mor Talla Fall wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu